bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah jërëjëf Serigne Touba jaraw la ko Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina di ñaanal Aziz Mamadou Moussa Fall sa borom yokk ay leeram te taftuñ ci barkeem di ñaanal xalifaam boobu di Serigne Moussa Fall Aziz suñu Serigne suñu xarit sa borom yàggal taxawaayam moom mi nga xam ne mooy suñu buntu ci Mamadou Moussa Fall mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu àq te di leen baal àq di am mbégte ak contentement di ànd ak yéen ci seen chaîne bu mag bi di Talibé TV ñu ciy amal émission bi nga xam ne moo di Daaray Zikroulah Daaray Zikroulah nag nekk émission boo xam ne mën naa ne ndaw ñi ñoo ko tax a jóg mais mag ñi mën nañ ci gis seen bopp suñu maam yi tamit mën nañ ci gis seen bopp duma ci wéet nag benn yoon dama ciy ànd ak sama sikarkat bu mag bi di Ndiogou Afia Mbaye nga xam ni kenn dootu ko présenté kenn dootul naatable mën sikaram ci àdduna mën naa ne moom mooy borom Médina ndaw ñi bëgg nañ ko mag ñi bëgg nañ ko suñu yaay bëgg nañ ko waaw macha allah di leen fàttali nag mbokk taalibe yi seen xarit seen doom soxna Awa Fall mooy amal émission bi nga xam ni moo di Daaray Zikroulah gannaaw ba ma leen nuyoo sant leen nag damay bàyyi Ndiogou Afia mu nuyoo mbokku téléspectateurs yi ñu daal di dugg ci biir sujet bi Ndiogou maa ngi lay ziar. waaw jërëjëf Serigne Touba jara am maam Cheikh Ibrahima Fall est-ce que sëñ Afia Mbacke Falilou ñu ngi ñaanal Serigne Mountakha Mbacke yàlla na fi yàgg te wër di ñaanal Serigne Cheikh Jëmm Fall yàlla na fi yàgg te wër Serigne Abou Khalifa sëñ Fallou yàlla na fi yàgg te wër ndax ñun waa ko sëñ Fallou lañ ñaanal suñu Serigne sëñ Afia Mbacke Falilou yàlla yokki leeram tas ñu ci barkeem te yàggal fi sëñ Baara Afia ñuy suma bàyyi sëñ Abdou Samad Mbacke sëñ Modou Fati Xari ak suma jëwriñ seen Nalim Guèye ñu kilifa diine yi kilifa aada yi ak lu Mbacke Palen ñu sunu ay waajur ziar la soxna Awa ak maam Cheikh mi nga àndal ak Daaray Zikroulah macha allah di émission bu mag di leen ñaanal buñ tàmbalee ba ñuy jeexal yàlla lépp di afiya leen wax ne dal leen ak jàmm. waaw kay jërëjëf am nañu mbégte ak contentement daanaka maag moom dañoo bokk ñaar dañoo bokk sëñ Fallou bokk maam Cheikh Fall. wallaahi waaw kon loolu dafa yaatu te dafa neex te ñaar ñooñu moom seen diggante ku ne xam na nu mu demee. mooy lépp ñoom ñooy lépp. waaw am nañ ci mbégte daal ñuy wax ne nag Ndiogou gars yi namoon nañu la. fans yi namoon nañu la gannaaw dernier clip bi nga génnee muy sëñ Abdou Karim. waaw ñu koy ziar de passage bu baax. ñu bàyyi la rek nga may mbokku taalibe yi dara ñu daal di dugg ci biitu sujet bi nag. bismillaay nongali jóg way ki tax ba lépp jàkk mooy ki folli buur ki dak wan ñu ab murit ba nu jàkk bismillaay nongali jóg way ki tax ba lépp jàkk mooy ki folli buur ki dak wan ñu ab murit ba nu jàkk Cheikh Rafal jara takk der sol dallu weñ di ko wër di dox ba dall ya xar yaay sunu mbër waaju bëgg ndam na la far nga lambi diine yi far waaju bon ba ñëw nga defar musuloo jóg ci sikar fuñ la fekk ngay takki der yaay ki jéggi yoon ya ca kaw xuus nga pays ya jàll basar lañu ko may ba julli wàccu kook waa këram bët du ca dal waaju ko weddi laa yërëm léppam la yàlla wax ci alxuraanu karim mbiru Baay Faal loo ci xamul maanul ci seeni mbir ni xiim Bamba ko ne xamal Ibra Faal li yàlla dogal yaay ki daan ci làmmi ndigal wàccee naa la faal dalalal lampi baabul muridiina ma farma yaasin daawul mi kimbul jëkki ndeñte ne xire yaa tax ñi jaayante luñ dootul xàccee Cheikh Ibra Faal ñoo ngi sa ginnaaw jublu la wan ñeneen gannaaw yóbbu nu gaaw yow la nu am yow la nu xam yow la ñu yëg yow la ñu gis yaa nu gënal keneen ku dul yow fii ak fa nu jëm bu dul woon maam Cheikh Rafal Bamba réer ba ñibbi kenn du jariñoo kon Cheikh Ibra Fall jaraw lakk
jaraw lakk jaraw lakk maam Cheikh Rafal jaraw lakk jaraw lakk jaraw lakk yow ku la bañ daal di lakk daal di lakk daal di lakk yow mal xiyaam kuñ fa lakk dalaa bañoon ci xarnu bi ci Cheikh Ibrahima Fall te yàlla baabulaahi lii neex na de kii am na junni ci man lii neex na afiya rek waaw afiya rek kontaan Cheikh Ibrahima mooy lépp loolu mbokku taalibe yi ñoo ko gisandoo ma leen di fàttali Ndiogou Mbaye Afia la kenn dootu ko présenté ci ëttu Sikar mu nekk sikarkat bu mag macha allah di bay waaram ci yoonu yàlla bi nag ku ne xam na ne nag yoonu yàlla yombul waaw da ngay bëri rek sunu borom moom ay mbiram te boo ko dëdmalee rek daanaka lu bëri danga koy dëddu mu nekk loo xam ne nag waa kii yombul mu nekk loo xam ne yombul Ndiogou nag fi may duggee ak yow dañuy waxtaan tuuti ci vie wu Ndiogou tey su ma la doon laaj turu Ndiogou loo may wax ci Ndiogou kan mooy Ndiogou Afia. waaw Ndiogou Afia moom bon bu dee ci vie bi côté familial moom sunu papa moom alkaati la woon. ndeysaan. waaw ñu ñaan yàlla xaare ko àjjana. sunu yaay moom professeur d'anglais la. ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér. xam ne ci camp la ñu juddoo. ñëpp nekk ay doomu alkaati may nuyu sama ami d'enfance yi. ñëpp ay doomu homme de tenue lañ. à part loolu. jàng nañ ba BFM. après ak affaire sikar xawoon perturbé suñu ay études. yooyu quoi. vie bi aussi comme vie yëpp bon nekk xale di dem di football yi di dem sortie di baali genre yooyu ba ñu jéggi affaire yu Sëñ Touba ñëw dugg suñu xol boo xam ne am na beneen vie bu am boo xam ne bokkul ak ñun bi ñu yaakaaroon na mooy vie waaye yaakaaroon nañ ne àdduna moom lépp ci luxe la ndeke àdduna ci leer la te leer googu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moo ko andi mu nekk loo xam ne jarul sax nit ki di wax ay bayit wala ay téere pour nit ñi xam ko dafa nekk lu leer parce que ñun ñëpp tey waxuma la ñu nettali ñu suñu démb waaye mën nañ la wan suñu photo yoo xam ne rek da nga xam ne kon ñii xawoon nañ jublu àdduna bu baax a baax kon Sëñ Tuubaa moo ñëw ak leer mu dimbali ñu fekkee vie bi ci côté soobu bi aussi c'était pas facile parce que sunu ay parents fekk ñoon ñu jébbalu mais daal daan nañu ci mettital daan nañu ci dóor lu nekk mais ñu bëgg Sëñ Tuubaa di dem ba mujj gi ñu commencé di si karantu ci daayira parce que way dafa nekk sunu famille am nañ ay maam yoo xam ne ay waykat lañu woon suñu maam Malick waykatu xaadir la woon bu mag suñu maam Mari Sène daan na way ci ñaari côté yëpp am nañ ay mbokk yi way aussi yaatu na daal mais bon yàlla dogal ñun moom way Sëñ Tuubaa lañ bëgg te bon yombul woon quoi parce que boobu waxuma amul woon mais xëy na bon gisuma ko woon koo xam ne dina way Sëñ Tuubaa xam nga ne si karkat mooy sama vocation mooy sama métier xam nga conditions yi réunir ak yooyu nit ñi xamuñu woon loolu vraiment ñu nekk ci bëgg Sëñ Tuubaa di ko way di ci daj lu nekk ba mu jugee mu commencé yaatu nit ñi di ñu bëgg mbooloo mi di bari ñu dem ba def ay événement def 3 fois Sorano 2015 16 17 ba gars yi na xajuñu fa ñu def Grand Théâtre 2018 xaw a génn tuuti dem fi 2 fois Gambie dem fi Belgique dem fi North Caroline muy États-Unis affaire yooyu quoi. macha allah waaw def fi ay single def fi benn cassette. benn cassette rek lañ defagum. def fi ay single à part cassette bi def nañ fi cassette bi mooy bi ñu woy Sëñ Saaliw bu yàgg bi. adduna naxub neen barke maan boobu noonu. waaw ndeysaan. après loolu. parce que single bi moo njëkkoon. mooy Tuuba xayra
Touba après ñu def sëñ Saliou après ñu def nabi mooy Xalilulaay Ibrahima boobu après génnee nañ fi ay Bamba bari doole Bamba fa daan Maam Jaara Buso sëñ Fàllu defaat beneen sëñ Saliou bu bees def Baay Karim def Baara Mamadou la Baara Mamadou la min boobu après def récemment Baay Karim. léegi ci damay ñëwaat ci loolu comme ni nga expliqué maanaam trajet yi nga xam ne moom nga def ci sikar ak réalisation yi nga jot a def. waaw tey soo xoolee yoonu sikar képp ku ciy jaar rek dina am ay métti yu lay dal. waaw yoo xam da ngay toog di ko xalaat di ko fàttali ko ay ree jàpp la. soo ma ci doon limal 2 ba 3 yan lay doon. waaw moment yi gënoon métti. mooy moment bi nga xam ne. ci côté famille bi comprendre luñ muy paa bi. parce que wax naa la ne. ay doomu alkaati lañ. dëkk ci camp. ñoom li ñuy bëgg rek mooy xëy na ñuy jàng. yooyu daal. côté boobu daal moo métti woon parce que métti woon na moom parfois daanuñu am fu ñu fanaan. xam nga métti woon na daal am na yoo xam ne sax duñ ci bëgg a jaaraat. daan nañu ci daj lu métti daan nañu ci dóor yu métti daan nañu ci génnee nañu ci. gars yi daan nañ dem bay wax ne sax bon dinaa torox affaire yooyu noonu. xam naa moo tax Sëñ Tuubaa xam nga. mag ñi dañuy wax ne ñemewul bor dafa am fay. xam naa mu ne léegi attends xale bi topp ma. yéen ñi ne day dem safaan ba. man awma lor njariñ laa am. mu jéggi boste affaire bi. gaa yi naan njóogu afiya télé di am ay rajo. ñu yëg tur bi di jóg. am nit ñi di ko bëgg. moo tax secret bi. foofu la. du njóogu dafa aay. du njóogu dafa mën. mais dafa am ñoo xam ne. à travers njóogu afiya. Sëñ Tuubaa da leen di tontu. da leen tontu parce que. am na nu mu doon demee neneen rek dañuy am dëgg. mais Sëñ Tuubaa moo am dëgg ci ñoom. bon boole maag sëtam bu baax bu am patience ci nit muy Sëñ Afiya Falilu nga xam ne ñun nekkoon nañ feneen mu jàppale ñu. di ñu njaboote. ba changé ñu. Sëñ Tuubaa aussi wane kéemaanam ci njóogu Afiya. parce que damay wax ne su ma nit laajoon kéemaanu Sëñ Tuubaa du ma dem fu sori sama bopp laay wane. parce que nga juddu fekkoo sa baay jébbalu. xam nga baawuñ la woon nga dund ko. mosoo dem daara man ni may gis ni mosuma dem daara. xam nga jànguma. ni may gis jànguma. comprends nga damay wax sama gars yi may leen man de benn loxo rek moo nekk ci man. muy Sëñ Tuubaa. parce que tey nit du ne njóogu afiya mën na nekk. parce que dafa jàng parce que man jànguma. kenn du ne mën na nekk. parce que ndeyam ak baayam day juddu fekk leen jébbalu. fekk ma leen jébbalu. kenn du ne mën na nekk. parce que lii déedéet. maintenant la juddoo maintenant la yaroo jaar jardin. primaire. secondaire. baali sorti jaay technique bu rafet. jaay sañse jaay affaire booy maintenant. nga xam ne amul dara loo xam ne war na mën a signaler ne kii. mën na devenir quelqu'un. ci affaire u diine. Sëñ Tuubaa ñëw li maam Moussa Ka moo ko bind xam Sëñ Mbay Jaxate yaay fekk ku jàngul ferul xamul baa liggéeyul. nga jël ko defar ko tafal mbooloo boroomam. saa am ko déggee damay jàpp ne man lay waxal. da fekk jànguma xaw ma dara. mu jël ma defar ma ba boole ma mbooloo. te Sëñ Tuubaa loolu la defal ñëpp. Sëñ Tuubaa dafa ñëw dimbali nit ñi. man mun naa wax sama côté nga wax sa côté ku nekk wax côté am. ku ci nekk dafa am fu mu jaar ak yow. parce que yàlla da ko wàccee ci kaw suuf. pour mu
pour mu dimbali nit ñi moo tax ñun aussi nañ yéene nit ñi ndimbalu sëñ Touba bi xam nga même nit kuy 15 nañ ko bàyyi sëñ Touba mu dimbali ko sëñ Touba dafa ñëw pour dimbali nit ñi xam ne nit ñi matuñu moo tax mu ñëw dimbali leen fii kenn matul sëñ Cheikh Ndigal Fall yàlla na fi yàgg te wér dane ñëpp a taq ku setoon doo jóge sa kër ndey ak sa kër bàyyi kon aussi nañ bàyyi ku ñu gis rek ne la doo taalibe génnee la ci affaire bi wala ku ñu gis nga xaw a am noo mel ñu génnee la déedéet est-ce que du ñi réer moo tax sëñ Touba ñëw déggoo ñu ne ceeñeer gu jolli ci lëndëm làmp ci lëndëm rek lay am kii te sëñ Touba lëndëmu jaam ñi moo tax mu ñëw wax na ko si ce n'était pas les fils d'Adam je ne passerai une seule nuit sur terre mu ne bu du woon doomu aadama yi du ma ñëw ci kaw suuf sëñ Touba amu fi soxla nit ñi moo tax mu ñëw pour dimbali leen kon nañu gën a mayaat nit ñi confiance ñu bañ a jàpp ne taal bi sëñ Touba rek kii sikar rek la kii jànqasaay rek la kii wax ci télé rek la déedéet ki nga xam ne mi ngi ci njoll ma sax ci réer mi sax sëñ Touba mën na ko dimbali mën na ko dimbali waaw nit bonam fu mu mënti toll ci àdduna rek su amee ndimbalu bëgg sëñ Touba ba jéem sëñ Touba mën na ko soppi ba baaxal ko baax bu toll ni bon ba mu bonoon comprendre nga waaw macha allah mbokk téléspectateurs yi ñoo ko déggandoo dégg ngeen Ndiogou Afia kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati na ko diggante moom ndaw ñi ñu ñëw ba tey ci vie et œuvre Ndiogou ku ne xam na ni imposer sa bopp en tant que sikarkat yombul surtout fi nga xam ni foofu nga dëkk boole kook sa famille mayuñu la woon loxo naka nga imposer sa bopp fi nga xam ne mooy Médina ak Ndiogou Afia est-ce que nan la daan organiser ay cantu boppam ci Médina ba nit ñi nangul ko tey waaw Ndiogou Afia bi mu doon boo xoolee Ndiogou sax du ma ne Médina sax ñëpp ko ci accompagner fépp la woon imposer bi te boobu du woon dara lu dul mbébétu xale parce que man dama mës a bëgg affaire Baye Fall man maam Cheikh Ibrahima Fall sax moo tax ma dugg ci yoonu murid parce que bi ñu nekkee école di jàng moom moo ma impressionné woon parce que ma doon wax ne sëñ Touba ak dimension spirituelle bi mu am ak fi mu toll ñu ne buntam du julli du woor ma ne kon kooku mooy secret bi léegi bi ma gënee nekk xale dama doon wax ne su ma màggee xam nga xalaatu xale rek su ma màggee ba am xaalis damay dimbali Baye Fall yi léegi bi ñu demee ba sëriñ bi boole ñoo Baye Fall yi ba ñu nekk seen biir ba ku ñu gis sax yaakaar ne ay Baye Fall lañ ndax dañ ko bëgg a doon te yàlla nañ ko doon te bés buñ ko doonee yàlla buñ ko yëg yàlla nañ koy sàkku rek ba dee bi yàlla dogalee it ñu dem ba may sikar nit ñi commencé boo ñëwee daayira boo commencé rek nga sentir ne bu fa 5 personnes nekkoon am na 2 personnes yu ñëwaat am na yeneen 5 yu ñëw ak mbooloo mi di yokk boo yéegee car rapide nit fayal la booy jënd dàll nit fayal la ngay dajeek ay mag ñu naan la lii di la soññ beneen bi it yàlla daf ma nattu man du ma xool fii man damay xool fu sori parce que ma dégg Baye Fall yi naan jëm fu sori bëgg fa lu bari te dafa am sam benn jëwriñ bu baax ñu naan ko Baye Murid Mbay di jëwriñ Sëñ Abdou Karim daf ma mës a wax mën a ma Sëñ Fàllu sëq na paxi buddi na ëkk yi yoon bi leer na nañ ku gëm a dem ku taxaw yaa téye sa bopp et puis it ma toppandoo Baye Fall yi parce que waa ko maam Cheikh Ibrahima Fall kenn yàggu leen ma toppandoo leen ma ne ci sikar bi kenn du ma si yàpp beneen bi it bi ma demee ba xam ne man suma étude parce que dama yàlla dimbali woon na ma mën jàng bi may bàyyi sax samay professeur dañ doon woo suma yaay naan ko bokk bu mu bàyyi comprendre nga te mënoon naa ko àggali am naa ay xarit yoo xam ne ay sapeur lañ ñi ay gendarme lañ am naa xarit boo xam ne sax léegi commissaire la ci benn région ak ñoo xam ne dañuy def affaire tali
parce que ñun ñëpp suñu papa yi dañ ñu cadré woon ku si nekk di jàng man tamit bi ma bëggee affaire Baye Fall bay sikar ci ndimbalu sëriñ bi xam naa sëriñ bi moom mooy lu mu bëgg a defar rek ma am xelu ne lii daal du ma ñàkkal suma bopp fayda bay dajeeg samay amis d'enfance mu mel ni ñoom lañ toppoon laa waroon topp ma teg structure am ménager ñu may fay surtout fay dañ may fay su may sikar dañ may fay xaalis bari ñu may fay du ma sikaral nit noonu dañ may fay xaalis loolu soxna maam Oumy Fall caatu maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko wax ñoo toog njaarim mu ne doom ji soxna mbenn ubbil sa kalpe nga jox ko xaalis bari ma ne ko déet maam maa lay jox mu insister gars yi na ma bul werante moom ñu wax ma déglu ko mooy caatu maam Cheikh Ibrahima Fall doom ji soxna mbenn Mbàkke yëkkati jox ma mu ne bés ni ki tey ku lay sikar loolu na la jox lu bari te boobu ba mu koy wax xëy na fayagul ma sax lu bari te doomu maam Cheikh Ibrahima Fall bu la nee duggal ci teen képp ku la ne bul dem du sa mbokk beneen bi it ba ci sama côté may xool ñi may àndal daal ma ne man duma ànd ak Awa ànd ak Cheikh yóbbu leen cant ba fajar ñu ñëw seen kër di ñaan ndékki bu ma ko def wala nga ñëw sa kër tombeek sa yaay feebar mënoo ko sax yóbbu hôpital wala tabaski jot ñëpp di participer mënoo participer te nga nekk ci ki nga xam ne yàlla du ko dénk adduna ak alaaxira muy sëñ Tuubaa ñu structuré ko ñu ñuy fay ma waxtaan ak ñi may àndal groupe bi ku ci nekk xam liñ koy fay bu dee fii Dakar bu dee région bu dee bitim réew ku ci nekk xam dañay am ñu ciy góorgóorlu aussi di ciy liggéeyal suñu sëriñ loolu sax garaawul nit moom loo defal sa sëriñ ci affaire bàmmeel la soo dee foofu la lay fekk loolu sax mun nañ fi bañ a xuus mais ci côté liggéey bi nii rek ci Zaïre ciy góorgóorlu bu ñu fayee ñu dem jënd ci yére yi am valeur di jënti ba am suñu benn xandal bu ñuy dawalal suñu bopp xam nga maanaam jéem a mettre suñu bopp ci ay conditions yoo xam ne parce que man dafa am ñoo xam ne ma leen di bàyyi xel te démb moo taxoon parce que bi may topp Sëñ Tuubaa dañ lay yaakaaroon ne xamuñ woon Sëñ Tuubaa mooy njariñ moo tax may góorgóorlu ba ku ma ci gis rek nga xam ne booy bi kat Sëñ Tuubaa bi mu toppoon jariñ na ko macha allah may ñaan ñëpp ñaanal ñu sutura boobu yokk ba faw macha allah waaw mbokku téléspectateurs yi ñoo ko gisandoo dégg ngeen Ndiogou Afia kàddu yu mu wax am na solo loolu sikar nag mooy li may wax rek toujours baatu laa ilaha illallah dafa nekk loo xam ne yombul te jamono ji nag dañuy kontaan loolu bu ñu gisee jeunes yi daw wuyu loolu dafa neex ndax amul woon jamono ji da ngay gis xale yu tuuti di tudd yàlla loolu dafa neex di tënku ci sikar waaw loolu dafa am solo dafa am lu muy def ci yoon bi ndax yoonu sëriñ bi ndaw ñi dafa am wàllu bu rëy buñ ci war a jouer loolu nag ku ci nekk ci ñun ndaw ñi dañ cee war a conscient xam ne ku ci nekk rek am na loola ku tedd ki sas loo war a def lépp lu nga xam ne da nga ko ciy def rek da nga koy def rek booy xool sa digganteeg moom rek daanaka yu bëri doo ko def kon loolu dafa nekk loo xam ne am na solo loolu may ñëw ba tey ak ndaw ñi ci yow li tax may ñëw ak ndaw ñi parce que dama xool ni Ndiogou Afia depuis ba mu dee Ndiogou Afia ba léegi li ko topp ci tout tànk dafa bari loolu loolu nag mu nekk nag liggéey boo xam ne dafa metti yombul fii bëri nañu fii sikar yëpp comme sa génération bi ay mag ñoo leen di gën a déglu ñi ay sama ñeneen ñi ñoo leen di gën a déglu mais Ndiogou Afia xale yi dañ koo topp bu baax a baax
am ñoo xam ni sax dañ ko ciy roy ci baat ci solu ci bopp ci leneen ak leneen liggéey boobu naka nga ko sóobee ba egsi nu mu demee liggéey boobu naka la waaw xam nga yàlla mooy boole ak ay nit xëy na sax ndaw yi ñoo ci ëpp mais Ndiogou Afia boo xoolee askan bi yëpp ñoo ko bëggal seen bopp foo taxaw rek boo nee Ndiogou Afia rek nit ne maa ko bëgg mais di wax ñi yëngu ci sikar aussi sikar dafa am yu koy accompagner yoo xam ne mën na tax nit ñi gën la bëgg bokk na ci yaru léegi-léegi nga gis nit koo xam ne danaan man de Grand Théâtre mosuma ci dem wala Sorano wala lii mais Ndiogou Afia dafa yaru moo tax may dem dëgg la ñu yaru nit dafa yaru nit boo yaru même boo yëngu ci lu dul dara sax nit mën na la rusee sa yar ba ñëwal la te mën na am sax li ngay def sax ñoru ko kon yar ak teggin am na solo waaw macha allah yaru beneen bi it boo def ci mbedd nga woote yaa woote kaay leen xool ngay def la tout ba ku xool rek nga séduire ko macha allah mu gis gars yi solu condition bi jaar yoon lépp am maanaam bon bu fekkee comme li nga mentionné ndaw ñi de un suñu génération lañ ba pare ñoom aussi benn côté dama xam naa liñ bëgg ndeysaan waaw xaw naa am chance boobu ci biir sikar man xam naa li askan bi bëgg comprendre nga xam naa tey su ma leen waree jox dara man xam naa li ma leen jox macha allah ndeysaan waaw loolu tam gën nañu boole man dama xam liñ bëgg waaw dama xam li ndaw ñi bëgg waaw man dama xam yow daal daanaka secret boobu daal moom nga am waaw macha allah gannaaw sëriñ bi nag mbiru sëriñ bi gannaaw loolu mais ci saayir moom dama xam lu nekk rek xam naa liñ ko war a jox ba ci biir sikar si ndeysaan moo tax répertoire yi mënul bokk tey booy def sa cant nii tey nga organiser sa cant ak nga am ngénte ak nga am takk ak nga am anniversaire yooyu yëpp bu nekk ak façon bi koy cant te yooyu ñi ngi xaw a am chance xam ko di ko xam beneen bi aussi muy ndaw muy mag nit ñi dañu bëgg kuy liggéey te wax dëgg yàlla ñun moom man aw ma benn yitte bu dul liggéey man aw ma benn yitte bu dul liggéey ñi ma dëkkal xam nañ ko sama yaay bi ma jur sax léeg-léeg fajar laay daw seeti ko bu jugee di julli fajar wala yooyu noonu parce que man liggéey laa xam liggéey te booy góorgóorlu ci liggéey rek nit ñi dañ la ci accompagner may profité nag di sant askanu Sénégal bi yëpp parce que ñëpp bëgg Ndiogou Afia waaw moom doy na waar waaw ñëpp ko bëgg doy na waar waaw nee naa leen Ndiogou pour man sax du si karkat billahi alalu askan bi la macha allah waaw vraiment alalu askan bi la man nag am nañu mbégte ak contentement man nag li tax ma koy gën a topp soxna Ami ci la bokk waaw li tax ma lay gën Ami Collé Saliou Fall ci la bokk ndax moom ma njëkk a jox sindi di li ma feral ijji macha allah waaw loolu duma ko mës a fàtte maa ngi koy ziar mook soxna Gaajo ak Aana waaw ñu ngi leen di ziar bu baax nuyu sëñ Saliou Fall aussi waaw Ndiogou est-ce que sikar si yaa ngi ciy gis sa bopp bu baax a baax comme ni nga ci war a gisee sa bopp ak ñi nga xam ne ñoo la topp ñoo la wër ñi yaakaar Ndiogou ñi liggéey ak Ndiogou est-ce que Ndiogou mi ngi gis boppam ci sikar si bu baax waaw xam nga gis bopp ça dépend ci nit ki li nekkoon objectif am dama nee naa leen bu dee xaalis wala condition de vie ak yooyu bu loolu mooy gis sa bopp parce que bu doon loolu
wax naa la fi ñu juddoo. bu doon loolu ñu topp vie boobu rek. xam nga. mais gis naa ci sama bopp ndax démb. Sëñ Tuubaa bi ñu toppoon. ay mag di ñu wax ne dina baax. ñuy taxaw ne. xale yi dañu war a bàyyi affaire Sëñ Tuubaa yi ñuy topp affaire Baay Faal yi. ñaar yooyu. daa leen rek gauche lañ jëm. ñu dem di dem ba tey Sëñ Tuubaa dimbali ñu. ba tey ñaar ak ñett xam nañ ñu. am na ñaari koñ yooyu dem boo nee njóogu ñu ne xam nañ ko. am na ay nit yu ko xaw a xam. mu nekk sax. kon gis naa ci sama bopp. waaw bu dee xewal ak yooyu. moom loolu moom deuxième daal. waaw mais gis nañ ci suñu bopp. mais ñi nga am aussi ay mbébét yu mag. parce que wax dëgg yàlla damay ñaan yàlla ba dem ba bokk ci minimum les 100 personnes les plus influentes du monde. maa ngi koy rêvé. macha allah. waaw te mën na nekk. macha allah te dina am sax incha allah. waaw am na solo loolu mbokku téléspectateurs yi léegi dañuy ñëw Ndiogou Afia surtout ci li nga xam ne mooy li ngay def ñëw surtout ci li ngay def ñu indi nag saa yu ñu dëgmalee émission dañuy indi te mu soññe. nee nañ képp ku nga xam ne nit ñi dañ koy roy bu waxee nit ñi déglu ko képp ku nga xam ne lu mu sol bu génnee gis keneen sol ko kooku bu waxee nit ñi dinañ ko dégg. tey nag ñu ñëw ci doxalinu ndaw ci yoon bi ma bëgg nag nga soññal ñu ndaw ñi ci doxalinu ndaw naka la ndaw war a doxee ci yoonu Baay Faal ak Ndiogou Afia lan lay waajal jamono yu ñu toll. waaw soñña moom dañ koy njëkkee suñu bopp ak ñun ñëpp. muy liñ leen mujjee wax ci Baay Karim. ma profité di ziar sëñ Karim bu baax di ko ñaanal suñu papa jooju yàlla na fi yàgg te wër. di ku baax. macha allah bu baax borom baatin. kooku lu mu wax yàlla def. te dana Ndiogou Afia lu mu woy mu neex. te lu baax rek lay woy. mu loolu ku ko wax. taal na la branché na la. ngir jëmmi sëñ Afia moo tax mu def ko. waaw. kon mooy ku bëgg a am da ngay doylu. te nangu liggéey. ku bëgg a dund gu féex. da ngay bàyyi iñaan. ku bëgg yàlla di la suturaal bàyyil yàq der. ku bëgg yàlla teg la ca kaw da ngay bàyyi jëw. ñu ne fii nag moom noflaay moom amu fi moom baa sonn bon sonn kon baaxal muy sa njëriñ. nga xam ne dee aussi mënta ñàkk. waaye nga xam ne yàlla mi ngi lay gis. nga war ko rus. mais aussi ñu sàmm coloré. bokk na ci mandargay ku dëggu. ndax mandargay ku dëggu la. macha allah. waaye aussi bu la àdduna jay nga foog ne yaa gën ñëpp. waaw parce que tamit surtout foofu. léegi nit day siw wala nit nekk doomu sëriñ. wala doomu borom nombal baat. te jàpp ne yow yaa gën nit ñi. kenn dong moo gën nit ñi muy Seydina Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam. moom mi tax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bàyyi léppam topp ko. billaay walaay. macha allah. kon. du sant du askan du yooyu la ñuy gënee nit ñi. comprends nga. kon nañ kiiwaat. waaw surtout ñi nga xam ne dañ leen di gis ay télé ak ay yooyu. dañ bàyyi di jàpp nañoo supérieur nit ñi di ñàkkal fayda nit ñi. di leen jox ay catu baaraam. dañ ko bàyyi bu dee si sunu sang yi moo xam muy xale wala mag Sëñ Tuubaa moo tax ñu topp leen. nañ ñu gën a accueillir. nañ ñu gën a kii. Sëñ Tuubaa bu doon Sëñ Tuubaa ku nekk bàyyi nga nit sa kër. dem toppi nit Sëñ Tuubaa moo tax. dëgg la. voilà. bu ñu bëggee dëgg te du sotti man sama sëriñ na daf ma yàq Sëñ Afia mu Sëñ Fàllu. ah oui man koo mënti doon. billaay walaay koo mënti doon.
billaahi su ma la gisee ngay soofantal nit ñi di joxe catu baaraam billaahi damay maanu ci yow du ma la sa nuyu wallaahi waaw parce que ndax sama sëriñ sëñ Afia doomu sëñ Fàllu mënoon na dund ba doon xalifa général des mourides te moo ma gën a oyof kooku boo yaroo ci keppaaram loolu rek moo la mën a charmer kon bu ñu àdduna bi jay ba ñu foog ni ñoo gën nit ñi waaye bul yàq deru nit surtout yàq der baaxul te yooyu yëpp am jot moo koy waral dañuy xëy di joob yi bàyyi am jot bàyyi yàq der fii ku ci nekk am na loo xam ne doo ko wax ci yow te xam nga ko te ñaanoo yàlla mukk mu génn walla boog dañ bàyyi yàq deru nit bàyyi tamit jéem a yàqal nit dañ bàyyi yàqal nit koo mën a accompagner ko koo mënul accompagner nga maanu mais léegi waxuma la dara sax mais nit sax day jël xaalis fay oto dem ba fu sori fay fa xaalis pour yàqal nit léegi tey nit bu yàqulee loo si am loo siy gañee yàlla dafa def xéwalam pour ñëpp ay dem incha allah yàlla na ñëpp am kon ñu ne bul yàqal nit Cheikh Abdou Karim bëggul ko yàq dara nit foofu moom dane ma waaw moom bi ñuy waxtaan ci son bi foofu moom dane waaw ndeysaan léegi nag ñu ne dëggi am mooy doylu doy loolu li nga am keneen ko am leneen moom la loolu dara man maa ngi nii di def ak yow émission xam la laa ndékki fonde bu neex billaay wallaay fonde bu neex 200 francs waaw man maa ngi lekk ba suur jeex na te loolu dafa bokk ci yarub taalibe bi ñuy imposé ci yoonu Baye Fall voilà ne kon dëggi am mooy doyloo li nga am sant yàlla mi la may xam ne nag am na koo ëppale incha allah gis nga tey ni nga toog nii ñuy def émission am na koo xam ne mi ngi toog fenn dar bopp bi ndax problème bu rëy am na koo xam ne moment bii ñuy waxtaan mi ngi dox xamul sax fu mu jëm ndax jaaxle am fi instant yi ñuy waxtaan am na koo xam ne nii mi ngi ci benn problème boo xam ne bu doon sagoom day jégi-jégi rek ñu yee ko ne ko da nga doon nalaw mu ne kon génte la woon moment yi ñuy waxtaan nii am na koo xam ne mënul noyyi moment yi ñuy waxtaan nii am na koo xam ne mi ngi daw pour am lu mu lekk moment yi ñuy waxtaan nii am na koo xam ne mi ngi sukuraat moment yi ñuy waxtaan nii am na koo xam ne ñu ngi ko mënate mu jëm kaso moment yi ñuy waxtaan nii am na koo xam ne xoolal faatu na kon sant yàlla xam ne am na koo ëpp la ñu ne nag àdduna bi nag jëf jël la waaw jëf jël la moom jëf la surtout affaire Sëñ Tuubaa du affaire wax affaire jëf la te léegi yéeme na ñu jël àgg bi mu yomb su ma sikkaree ñaari koñ rek àgg naa bu ma jàngee ñaari xasaayit àgg naa àgg bu yomboon ay maam Cheikh Ibrahima Fall ay Cheikh Issa Diène ñoon duñ jóge ba fu sori ñoon duñ woon ay kii nii tamit ñooñu ay nitu yàlla lañu woon ba sori kon àgg lu sori la te àgg góor yàlla moo koy defal nit wallaahi sëriñ bu mat sëriñ bu doon loolu maam Cheikh Ibrahima Fall jarul Sëñ Tuubaa maîtriser na alxuraan loolu tax sax bu mu ñëwee mu gañe leen parce que alxuraan la utiliser alxuraan moo ne yonent bi bu nekkee ci biir bu leen ñëw rek ubbi bunt bi yonent bi bu nekkee ci biir bu leen ko fa fekk xaar leen ba mu woo leen buy wax bu leen wax bu toogee ci kaw toog leen ci suuf na ngeen ko wormaal na ngeen ko lii na ngeen ko nii mu jël lool na Sëñ Tuubaa bu nekkee ci biir ku nekk na nga xaar bu mu woo la buy wax bul wax bu toogee ci kaw toog alxuraan dong la àndi moo kon kooku am kon maîtriser na alxuraan lan moo tax mu ñëw parce que yàlla li muy def du ko def ci ay mbind ci dënnu góor yàlla la koy def kon na ndaw yi delloo si waat xel yi uti sëriñ yu mat sëriñ ba pare laaj sëriñ yi yàlla moo tax Sëñ Tuubaa ñëw ci kaw suuf
maam Cheikh Ibrahima Fall bu muy jébbalu ci moom yàlla la laaj mosoo fi gis ku dee sëriñam dugg ci biir bàmmeel gunge ko ñëwaat ku dee say jëf moo la fay fekk sëriñ pour fii la wallaahi mi ngi mel ni tey nit ki nga dem pour mu jàngal la auto école mu jël sa permis rek mu ñëw rek dem ëllëg mu jàngal la mu ne la naa la utal permis bi c'est bien beau mais boo mënul dawal saaye boo tegoo ci tali bi tey nga xam loolu mooy wasila beneen bi gannaaw bu ñuy ut wasila dañ ko laaj yàlla moo tax ñuy jébbalu beneen bi it ñu gën a maanu ci sunu ay wasila ndax nit ki tey mën nay dugg ci baar bi terewul mu mat la sëriñ dëgg la nit ki mën nay naafila guddeeg bëccëg te matu la sëriñ lan mooy sëriñ mi ngi mel ni tey par exemple nit di la takk nit bëgg la takk benn affaire mooy tax nga nekk soxnaam ñu naan ko càng loolu ngeen séq pour nga dagan ko sëriñ bi xam lan ngeen séq mu jàpp la àggale la ci yàlla séqu leen viom xam li ma la mu jàpp la àggale la ci yàlla séqu leen viom la na la jàpp àggale la ci yàlla bu baax a baax et puis it ñu def li maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon ne bu ñu jébbalu ci yaama neex wala am tur wala yooyu waaye dee dafa garaaw de leer laa la wax jébbalu rek xoolal fu baax te loolu mi ngi fii muy waa kër Sëriñ Touba yeeg waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi ak seexu Sëriñ Touba yeeg ñëpp foo ci dem leer gee ngi fa ba mu bari ñu ne li la war kenn du la ko defal moo tax nga war a jëf waaye sa wërsëg kenn mënu ko jël surtout loolu ku ci nekk di nga war a am di nga ko jot nañ def nànk rek bu ñu kenn découragé bu ñu kenn tiital léppay ñëw léppay baax dinañu am xaalis dinañ am santé dinañ am ay kër yu baax dinañ am lépp incha allah ndax yàlla da ko sàkk te soxlawu ko dara nit ñi dong la koy jox bu ñu kenn découragé lu ñu jotagul rek lu ñu amagul dafa jotagul waaw kon na gars yi daal xam ne wërsëg yi moom incha allah dina ñëw te yàlla na ñëpp am xewal. macha allah léegi dañuy jeexalee nag ci Ndiogou Afia bi muy waaj jamono ji. waaw fu mu toll nii. dañ nekk ba tey ci projet Baye Karim bi. parce que Baye Karim bi dafa amoon son bu ko waroon accompagner. te bi Baye Karim bi ñëwee am benn dimension. ñëpp gis nañ ko. waaye dégg toog nañ fi benn 48 heures boo xam ne lu dul moom déggoo ko ci Sénégal. ñëpp di ko statut di ko ci parti yëpp. démb rek waaw barki démb. dañ doon voyager. benn chrétien arrêté ñu. daal ne ma boy seen way bi ngeen mujjee génnee. c'est pas seulement pour les musulmans ñun catholiques yi sax. ci lañ bokk. ndeysaan wallaahi. ma gis ay suñu ay mbokk Ibadu Rahman di def ay vocal ndax son bi. dimension boobu moo am nag gaa na boobu attends léegi avant beneen projet bi di ñëw dañuy àggale projet Baye Karim bi mooy bind dañ koy bind nañ ko en wolof en français bind nañ ko anglais ak arabe léegi après gars yi dañuy ñuy xool nan lañ koy defee genre ay fascicule yu ndaw comme genre livre yu ndaw dinañ xool ni ñuy def ba gis ministre de l'éducation proposé ko ba xam ak ñi nga xam ne ñooy yor yenn écoles yi parce que loolu gëm nañ ne tey war nañ ci mën a waxtaan parce que xale bu xëyee suba dégg ñu ne ku bëgg am da ngay doylu te nangu liggéey xale bi soulagé nga ko même bu dee papa mburu fukki dërëm la ko joxoon il est à l'aise léegi moom danaan liggéey xaar ma fonk sama kaye kon xale bu teelee dégg ne ku bëgg dund gu féex parce que ñëpp bëgg dund bu neex da ngay bàyyi iñaan kon day def ci xelam ne man waruma iñaan su ko màggaalee savaale ak yëpp beneen bi aussi dinañ ko ut booy di dawal pétin ak yëpp liggéey ak ñoom ñu def ko ay
kii yu ndaw di ko offrir nit ñi ci oto yi parce que imaginer man ak yow ñu nekk ci oto rek ñu sànni ñu benn feuille fekk ñu ngi doon jëw kenn ku bëgg yàlla teg la ca kaw da ngay bàyyi jëw ci saa si ba ñuy àgg soo moytul dañuy noppi waaw te boo wéetee sa kër ba liiraat ko mën nga ci gën a amaat ci projet boobu daal lañ nekk ngeen ñaanal ñu ci bu baax waay macha allah te dinaa sotti ak jàmm dañ lay bàyyi rek nga tàggoo mbokk téléspectateurs yi ñu daal di ñëw ñu nit tàggoo bismillah waaw santaat Serigne Touba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall est-ce que sëñ Afia Falilou santaat sëñ Afia bu baax suma Serigne boobu ndax fu ñu fekk sori na ak fi ñu andi di ko sant ñaanal xalifaam sëñ Baara Afia mu yàgg fi ak i rakkam di ziar sa sëriñ sama sëriñ sëñ Aziz Fall Modou Moustapha ñaan yàlla yokki leeram tax ñu ci barkeem yàggal fi xalifaam ak waa kër sëñ Aziz yëpp di wax ne nag lépp lu dëng ci wax ji ci man la ndax kenn waxlawu ma man si kar lañ ma sant waaw te wax xam-xam la nit day dem def ay années pour jàng communication kon loolu du foofu kon buñ fi déggee ay erreur war na mën a nekk parce que awma diplôme communication kon maa ngi koy jégalu lépp lu ci baax ci wax ji nag bu ñu xool yatt bi dañu xool lawbe bi ko yatt muy Serigne Touba mooy fekk ko dul dara mu dimbali la ba ngay wax loo xam ne sax nit ki mën na ko dégg mu nekk jëriñ Serigne Touba rek moo kéemaane Serigne Touba rek moo am Serigne Touba rek moo mën Serigne Touba rek moo xam ñun liñ ci dara ay jaamaat Serigne Touba lañ bu baax di sant soppee Njóoga Afia yëpp di leen jégalu bu baax a baax a baax a baax a baax ci li ñu yëg ak li ñu yëgul li ñu daan tëjee rek la ñuy tëjee mooy waajur fonkaat leen waajur yi ndax nit bu amul ngërëmal waajur mënuma yaakaar ne mën na am ngërëmal Sëñ Tuubaa beneen bi sa ndey ak sa baay surtout sa yaay li mu daj ba nga ñëw ci àdduna yéeme na bés boobu mënoon na ci faatu fonk leen waajur yi seen xaalis da leen jox seen waajur yi da leen dimbali beneen bi kennal leen Serigne Touba di ko liggéeyal fépp fu ngeen dégg liggéeyal Serigne Touba dem leen ngeen liggéey ci bu baax a baax a baax a baax a baax di sant Cheikh mi nga àndal di la sant yow Awa ay yow moom sama jarbaan nga waaw loolu yàlla def na waaw yow ca kaw ca kanam waaw Afia rek macha allah ok mbokku téléspectateurs yi dañuy am mbégte nag bu baax a baax a baax ak contentement ndax lii dafa neexa nga yàgg topp nit tey sunu borom boole leen plateau ba ngeen ñuy mën a waxtaan ci lu baree bari dañuy am mbégte bu baax nag ak contentement di ànd ak yéen ci seen premier numéro bi nga xam ne moo di Daaray Zikroulah kontaan nañu loolu am nañu mbégte di sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant sama sëriñ sëñ Moussa Fall Aziz maa ngi koy ñaanal sunu borom yàggal taxawaayam bu baax a baax a baax ci ëttu sëñ Aziz Fall boobu liñ ne nag liir bu doxin ba baaxee ndey jaa jàpp ci mbagg ya sëñ Jibril duma fàtte mu ko di ko ziyaar bu baax sang bi di ko wax ni gis naa taxawaay bi bu baax a baax mu dolli ñoo ñaanal rek sunu borom yàggal ko fi moom it ba mu mën a fekkee sunuy njariñ asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu jërëjëf Aluna